waratul dagaan baatu askan wi am ñu jàpp ne déet lu war la yoon moo ko santaane njiitu réew Macky Sall fexe ba doonaat président bu Sénégal ci élection présidentielle yu 2024 yéen cabinet beneen jafe-jafe gu mun a xajamal candidature njiitu réew Macky Sall bokk na ci tolluwaay réew meek jafe-jafe askan wi ci dundu gu cher ak i tamit fippu Mimi Touré ak ay ñoñam ak ñeneen yéen cabinet ba tax na troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall dara wóoru ci yéen cabinet source ne te moo ne de am na ci ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall ñu jàpp ne lu war a mun a nekk la jàmm la ñuy sàkku ci mim réew wute lool ak naka Ousmane Sonko waxee bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Dieye mi dal ci Ousmane Sonko Abdoulaye Dieye ne candidat bi wóor mooy njiitu réew mi Macky Sall yéen kaabi di Tribune ne candidat geneen ci yooyu les élections présidentielles docteur Babacar Diop maire bu Thiès moom moo jiite FDS léegi-Loire xamle ne candidat lay doon ci yooyu le wote la ko ca tax a jóg bokk na ci ngir tabaxaat Sénégal fexe ba askan wi gis ci seen bopp rawatina néew ji doole yi docteur Babacar Diop yemu ca ñaawlu na doxalinu nguurug Macky Sall lu balum koppar jëm ci askan wi lu ñu bokk moom ko rapport yu fi tukkee yëpp daanaka firnde la mu gis moo de daal jiitu réew Macky Sall waratul forcé waratul jaay doole na xam ne fegal na nguuram jeex na tàkk na able keneen wutu ko ci boppu réew mi bu ñu sukkandikoo ci docteur Babacar Diop ne bu fekkee ne jiitu réew Macky Sall dafa bëgg a forcé troisième mandat lu ne mun na ko caa fekk ñu fekki Ousmane Sonko ak ay ñoñam ci biir yéen kabi di Sud Quotidien yéen kabi ne ndax Ousmane Sonko dina dem procès digganteem ak Adji Saram déet ci coowal Sweet Beauté yéen kabi ne ba léegi Pastef kenn xamagul ban tànk la ci jiital ñu ngi ci stand by kenn xamagul yan dogal ak yan matuwaay la ci jël ndax Sonko dina demam déet wala boog day dànkafu wala boog woon ginnaaw googule procès Sweet Beauté yéen kabi di critique ne Ousmane Sonko mi la bu deful ndànk mun na am jafe-jafe ci wàllub yoon dossier am digganteem ak Mame Mbaye Niang ndax dina ci génnam déet yéen cabinet bi le dossier mun na gàkkal lu bari ci politique Ousmane Sonko mu ngi ci critique l'évidence xëy du ñu jàngatal ñi fi jot a jaar ci way politique yi ñoo xamante ne daanaka géej nañu wote lool ku mel ni Karim Wade Khalifa Sall ñoom ñaari yoon mu leen tënk ba tax na munatuñoo fal munatuñoo folli munatuñoo falu gannaaw bi leen yoon jatange yéen cabinet bu ñu deful ndànk jamais 203 Ousmane Sonko mun na leen a ñettal koo xamante ne mun naa doon ku am jafe-jafe ci wàllub yoon ba dootul mun a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal li Figaro xamle yàggul ci train express régional mi mu ne France ko moom France ko financé Sénégal lenn donc la ci am maanaam yëg leen ngeen dem yéen kaabi ne la ca Figaro wax ci billetère daanaka doon na lu déggal li Bougane Gueye Dany waxoon ci billetère ne tur ba rek lañ ci am waaye nag la cay koppar ak mbaqus daanaka Sénégal du ca gis dan da cay wéet Bougane Gueye Dany yàgg ñaxtu ci wàllu terre bi direct news ne am na ci ay xibaar yoo xamante ne Figaro fësal na ko ci billetère wute na lool ak li fi am bu ñu sukkandikoo ci nguur gi xamle ne la ca Figaro wax daanaka lu bare amu ci li am ba des mooy terre bi de Sénégal gis na ci boppam te Sénégal moo ko moom yéene cabinet bés bi le jour Abdoul Ndéné Sall wax na ci ne terre gi ni mel amatul lam-lamee Sénégal ko moom à 100% mu ngi ci yéene kabi di bés bi le jour yéene kabi di l'observateur xëy ñu jàngatal luwaas gi tuddoon nañ ko fi ne dootul yàgg dañ ko mun a wàññi ci ndorteel at mi waaye amul lenn lu sotti ci googu lépp luwaas bu cher yéene kabi ne mel ni nguur gi da cee bëgg a deltu ginnaaw nguur gi moom daanaka patas gu tàngu googee moom la jébal premier ministre fexe na ba itamit yeggee ko waa conseil constitutionnel te lenn munagul sotti ci wàllub luwaas gi yéen kabi di le quotidien le peuple lu jëm ci wàllum xew ndaw ñi ñu ngi koy jëmmal foofe ca Fuladu yéen kabi ne jëru ngi ñu denk wàllu ndaw ñi Pape Malick Ndour ma ngi cay béy waram ci ndaw ñi mun a am xëy yéen kabi di Le Soleil ne lu jëm ci wàllu mbéy mi njiitu réew Macky Sall ma ngi cay béy waram jumtukaay yu bëree bëri moom la taxawandil ci jamono ji war koo jébbal béykat yi ngir ñu mun cee gis seen bopp yéen kabi di Libération gis ne ñàkkum kaaraange ca Kër Massar am na fa gang goo xamante ne jotoon na fa sampu te moo ne de ka jiite gang ba yéene cabinet moo doon jox police ak gendarmerie ay information ndekete waaja doonatul policier doonatul gendarme yéene cabinet gang googu le ñu ngi doon singali ay xale yu jigéen yoo xam dañuy jaay seen bopp yenn saa ñu fekk leen fa ñu dëkk fitnaal leen jël lañu yoroon dem sax ba jaxasoog ñoom yéene cabinet jot nañoo dugg ca Kër Massar Zac Mbao ak fale ca Maris ak itamit West Foire
yéen kaabi di enquête du ñu dégtal li xew ca marché Ocass ba ne ca Touba. yéen kaabi ne lakkatina du gulet marché gi ni mel di lakk saay su ne yéen kaabi gis ne càggante la daanaka marché ba moo awul si yoon ba tax na saay su ne lim bu takku ci ay cantine ànd ak safara sa yéen kaabi di alerte quotidienne ëpp na téeméeri cantine yoo xamante ne def nañu doom ci jamono ji ci googule marché Ocass bu Touba ci jamono joo xamante ne jawri ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi ma nga foon Antoine Félix Diome xamle ne marché Ocass ak na mu bindoo lu jafe defar la waaye nag laaj na waxtaan ngir xool marché googee naka lañ koy yeesalaate ngir mu méngoog jamono yéen kaabi di alerte quotidienne jaar ca biir marché ba yoon moo fa amul yéen kaabi xeduñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di Les Échos ne fa ñu jaayee fëgg jaay ga ca googule marché daanaka dara desatu fa xollu marché Ocass bu Touba moo takkati yéen kaabi di stade mu ngi ñuy dégtal ñaari gaynde yi le Bamba ak Pape Gueye yéen kaabi di ñoom ñaar kenn ka ma nga dem ca Lorient ka ca des ma nga dem ca